jug magal gi ñëw na. salaamaaleykum waa àdduna ñu ngi leen di nuyu baax ci Octi TV di leen bëggee di leen ñaanal jàmm tey nag 18 safar lañu wax bis bi nga xamante ni Serigne Touba Khadim Rasoul ci la waxoon ni koo xamante ni sama mbég sa mbég la na nga ma ci santale yàlla. ñu am nag benn concept bu ñuy wax 18 safar en live ànd ceeg président Vision Sénégal muy Mame Thierno Ndiaye ci la ñuy seeti ace Mame Thierno siyaar nañ la bu baax a baax nga wax ci 18 safar bi ak 18 safar en live. waa jërëjëf Naar Fall ñu ngi lay ziar bu baax te di la jox sa wàccuwaay tey nag bu ngeen ñëwee jël si ma ci benn concept 18 safar en live dama ciy sawar ndax bisub Serigne Touba mooy bis bi nga xam ne bis bi gën a màgg ci bis yi bis bi gën a sell ci bis yi 18 safar en live dinaa ci ànd ak yéen wàcc sur le terrain ñu liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Touba dina weer bi bu ñëwee nañ génn sant la ko yàlla suñu borom. Madial gi leen di wax c'est parti. waaw Madial gi nag c'est parti tey nañ ànd fu ngeen bëgg rek ñu dugg fa pare naa jërëjëf. pare nañ waa xanaa di sant yàlla rek di jëli ci yonent bu tedd bi di sang yi di Seydina Muhammad lii nag moom liñ naan baaxantal la ndax lu ñu yàgg di def la ci sant Serigne Touba lañ jëm ñuy wax nag ñëpp nañ ko xaar ci Octi TV dina yomb yaay faalee taxaw ak Mame Thierno Birahim naamal daaru ca kaw ca kanam ci lu baax lii de laa wax. aca nanu dem Madial bi aca addiya Cheikh Ibra la ñuy laaj. ma ne ndawal ci génn joxe gaaw. ñëpp tey joxe. ba mu demee géej la fa xew bari na dem na maa yomba weeru koor fekk na ko fa woor na fa weeru koor ba weer wa jeexee mu bëgg a joxe muurum koor ma Bamba gisul kum ko jox mu bind ko xasida joxe ko muurum koor Bamba jërëjëf ma Bamba jërëjëf ma Bamba duñu gàttu wooteem bu ñëpp baaloon naa jërëjëf ma Bamba àdduna dafay ne ba mel ni ko soldat kon na jaarama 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 sëñ Bamba waral noon ñoo jël noon Bamba duñu gàttu wooteem Serigne Touba dafa liggéeyal boromam ba yàlla fay ko li mu am yéen gaañu Bamba déglu leen Moussa Murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadou Bamba màggal ji laa leen di bëgg a xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëm Ahmadul Mbàkke ñeneenti fan ci aw safar waaye na ñëpp jug di wàcc safar ngir Bamba rabiu safar ba
mu tontu biram ba fandara ma ko yóbbu maayom baay gaaya gantu woon nanu bàyyi fii nu toog yóbbu doomi Maam Jaara jërëjëf Maam Bamba Maam Bamba demoon géej ba mu demee géej la fa xew bari na dem na maa yomba weeru koor fekk na ko fa war na fa weeru koor ba weer wa jeexee mu bëgg a joxe muurum koor Maam Bamba gisul kum ko jox mu bind ko xasida joxe ko muurum koor Bamba jërëjëf Maam Bamba jërëjëf Maam Bamba duñu gàntu wooteem bu ñëpp baaloon naan jërëjëf Maam Bamba àdduna dafay ko mel ni tosuda kon na jaarama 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 café ba léegi laa naan sunu ana ñee waaw sama waa mafia ngi ne de ñoom si ñoom. ayca Maam Thierno sa doomu ndey la ñu jëlal tey 18 safar en live loolu nga mën a wax ci safar gi ak ci moom. ah Naar Mbaye jaar naa la waaw di rafetlu vraiment contexte bi ngeen def ah. waaw Thier sama doomu ndey la sama xarit la vraiment sama lépp la quoi waaw di wax ni daal kontaan naa ci ñi ngeen ñëw fekk ma ak waa mafia bi ñu toog sinu ak wëcc man ak moom ñoo bokk entreprise quoi samay gars lañ. waaw mais kontaan nañ trop di wax Thier mi aussi borom baax la quoi moom bu ngeen ko jëlee ci lii jël ngeen ku baax jël ngeen ku tabe jël ngeen ku mën a joxe jël ku oyof waaw koo xamante ni xolu jamono la yor quoi vraiment moom bu ko waa joxoon milliard sax jar na ko quoi moom jar na lu ëpp loolu. way waa ASC baa ngi nii waaw rafet na. waaw initiative bi rafet na yow moom sama waay nga loo def rek baax na rawatina ñu gis ci Maam Thierno Tailleur waaw nit ku baax la. waaw yéen doxal leen loolu def day dem incha allah naaram laa xam bu yàgg dañoo juddandoo dundaleew waaw ñoo far bul eggale ñoo far. man na siyaar nañ xéwal baax na lépp baax na Thier moom borom baax la suñu waay la te li mu def nii lu rafet la yombul daal. waaw ñu ngi bàyyi lépp daal ci loxo sëñ bi daal. yàlla na doxal lépp daal. siyaar na leen yéen tamit li ngeen def nii yombul. fekk ko place am jël ko déplacé temps boobu nga am na ñoo xam ne du leen si fekk. mais ay Baay Faal ngeen suñu borom daal moo xam lépp yàlla na suñu Tuubaa moo tudd lépp. yeggali yëpp safar incha allah lépp baax na. 18 safar ci biir marché bi lañu jëm aja ak Maam Thierno aja. Serigne Touba dafa liggéeyal boromam ba yàlla fay ko li mu am yéen gaañu Bamba déglu leen Moussa Murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadou Bamba màggal ji laa leen di bëgg a xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëm Ahmadul Mbàkke ñeneenti fan ci aw safar waaye na ñëpp jug ñu wàcc safar ngir Bamba rabiu safar ba wàcce Ahmadul Mbàkke nee dogoon nag dem ji wolof yëpp nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem ndiiraani ba yàlla buur bi farataal Tabaski ak Tamxarit nee may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdoomi fil barli farlu leen ilaa taqsimi jëfe ba ñu dem Touba jug leen ñu dem Touba murid jëfee ndigal ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko ginnaaweel des ginnaaw ciy Bamba moom ñi jiitu woon moom ñi di bëgg ñëw bu màggali bisum fukkeem ba jihaad nga aj nga umra am nga yool wa su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xel ñi dellu seeti moom ñi jiitu woon moom
la mu tontu biro ba fandar moo ko yóbbu maayom baay gaaya gantu woon nanu bàyyi fii nu toog yóbbu doomi Maam Jaara jërëjëf Maam Bamba Maam Bamba demoon géej ba mu demee géej la fa xew bari na dem na maa yomba weeru koor fekk na ko fa war na fa weeru koor ba weer wa jeexee mu bëgg a joxar muurum koor Maam Bamba gisul kum ko jox mu bind ko xasida joxo ko muurum koor Bamba jërëjëf Maam Bamba jërëjëf Maam Bamba duñu gàntu wooteem bu ñëpp booloo naan jërëjëf Maam Bamba àdduna dafay neex ba mel ni ko sëddaam kon nag jaaraama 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 Sëñ Bamba waral noon ñu dunu Maam Bamba duñu gàntu wooteem Serigne Touba dafa liggéeyal boromam ba yàlla fay ko li mu am yéen gaañu Bamba déglu leen Moussa Murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadou Bamba màggal ji laa leen di bëgg a xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëm Ahmadul Mbàkke ñeneenti fan ci aw safar waaye na ñëpp jóg ñu wàcc safar ngir bambara bi wu safar nga wàcce Ahmadul Mbàkke nee dogoon nag dem ji wolof yëpp nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani ba yàlla buur bi farataal Tabaski ak Tamxarit nee may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdoomi fil barli farlu leen ilaa taqsimi jëfe ba jug leen ñu dem Touba jug leen ñu dem Touba murid jëfee ndigal ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko ginnaaweel des ginnaaw cey Bamba moom ñi jiitu woon moom ñi di bëgg ñëw mu màggali bisum fukkeem ba jihaad nga añ nga umra am nga yool wa su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xel ñi dellu seeti moom ñi jiitu woon moom ñi di bëgg ñëw su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xel yi dellu seeti la mu tontu biro ba fandar moo ko yóbbu maayom baay gaaya gantu woon nanu bàyyi fii nu toog yóbbu doomi Maam Jaara jërëjëf Maam Bamba Maam Bamba demoon géej ba mu demee géej la fa xew bari na dem na maa yomba weeru koor fekk na ko fa war na fa weeru koor ba weer wa jeexee mu bëgg a joxar muurum koor Maam Bamba gisul kum ko jox mu bind ko xasida joxo ko muurum koor Bamba jërëjëf Maam Bamba jërëjëf Maam Bamba duñu gàntu wooteem bu ñëpp booloo naan jërëjëf Maam Bamba àdduna dafa
18 safar bi ñu jëm. waa 18 safar ku ko wax tudd liggéey bu Serigne Touba tudd muy ndamal murit yëpp tey jii bu murit ñu amee ndam sëñ Bamba tax waaw te dañuy woon kaay leen santale ma yàlla képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég kaay nga santale ma yàlla te mbégum Serigne Touba mooy mbégum yàlla mooy mbégum rasulillahi ndax Serigne Touba nee na sunu borom dama may ba ubbil ma magasin ni ma xoolal loo bëgg ak noo ko bëggee ma defanee la loolu mooy yaxoodu nii wala yaxoodu min nii illaa bi man sextu bi sirri min nii Serigne Touba bind loolu comme rasulullaay dafa jël Serigne Touba jagleel ko lu mu jagleelul kenn comme nag ku mel noonu bu ko sunu borom joxee bis bu toll nii mu ni kaay leen santale ma yàlla képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég kaay ngeen santale ma yàlla comme ku sant yàlla yàlla dolli la comme sëñ Bamba daa bëgg ñun ñu yokk. dëgg la jërëjëf jërë ngeen jëf. kontaan na la jërëjëf. ñu dem Touba Bamba ko ne ko daatu samani na am sunu suusa lan nga ñu ci mën a wax. waaw ah loolu de dañ ciy sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sangu sang ya ca Medina di ci sant sëñ Touba nag te xam na nag lépp sëñ Touba rek la bu dul doon sëñ Touba dara du am ginnaaw yàlla ak yonante ba sëñ Touba rek la ñu fas yéene ko cee sant le nag ci safar gi ñu fas yéene ko cee sant le lool nag waaw di ànd ak mbokki jullit yëpp di ko sant le nun nag dañ daan taxawal fii ak safar yeewi nag yeewi gileem noo ngi xool nag su fekkee ne bàyyi noonu it ñu def lan daan def rek ci kàttanu yàlla ak yonante ba ak jëmi sëñ Touba ndax sëñ Touba rek nu bàyyi fii nu toog di liggéey lépp lu nu liggéey rek suba ba ngoon rek maag sama sët bii di awa dikke rek Touba la jëm lépp lu ko war rek ci màggal gi fekk na fi mu ne nii jënd na ko ba teg waajal nañu bis bi ni ko sëñ Touba bëgge suñu sang bu tedd ba sëñ Fallou bëgge ko ko sëñ Moutala bëgge ko ko ah noonu la ñu ko fas yéenee defee te nag man ku ci jàpp laa ndax sëñ Touba sëñ Moutala daa ñëwoon fii ci sama daayira bi mu ne fii de bu déwénee dinaa fi dellu si ca déwén sa sëñ Moutala ñëw ne fii de yar ak teggin rek fi am bu déwénee ma fi fekkee dinaa fi dellu si ca déwén sa mu nelaw yàlla dogal sëñ Mamoor jox nu nag bis ba at mu jot sëñ Mamoor dina ñëw fii ci talib des yendul nu ba ngoon mu ñibbi di muy bisub sëñ Moutala ñu sant yàlla nag di ñaan teewe ko déwén ku ko fekke ren yàlla na nga ko fekke déwén yàlla dàqal nu mbas bi yàlla yombalal nu def ci yoonu kat sëñ Touba wi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa di sama nuuru yaay Modou Mamare ma ndamal daaru samaam la cer mu sëriñ Daam Juuf borom Lambaay laay wayal dëkk ci gaar bi taxu ta bari gën ku wàcc xam nga fa nga jëm maam Cerno mbax waay boppam bonit waay boppam ku gudd fan xam ca dara maam Cerno Birahim Mbàkke ndaamal daaru sëñ Cerno Juuf Lambaay sa maam man de fonk naa la da ngaa bëgg Seex Ibrahima Fall joojo ko du Faali Njaay damel ma xura joku leeg damel Samba Takko sangub sëriñ Mamar Jama ca njar laay woolo maam Seera Fall sama wooye Seex Ibra Fall Baay Faali jaayu dañoo bëgg maam Seex Ummi Mbàkke mu sëriñ Fallu Mbàkke balaay sa buri sëriñ Mbàkke maaram ak sëñ Afiya Mbàkke laay way borom wax fir la naa wa afina takunu fi daaray ni xayra afiya dama ni sama waa ji yàlla na jaamu sax waaw. ayca léegi nag dana ñëw ci awa dikkee mi nga xamante ni fukki juróom-ñaareelu fan bi di 18 safar en live moom lañ ko jox ayca awa loo wax ci 18 safar en live bi nga xam ne moom lañ la jagleel dañu war ko def bii di lancement bi. Naar Fall maa ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan ci li ngeen def nga xam nga loolu moom bu ngeen ko defee dama ciy kontaan ndax ñun sëñ Bamba rek lañ am man de moom laa am xaw ma keneen waaye man sëñ Bamba moom kaw ba suuf moom laay noyee te moom laay bégee te lu waay wax fi mu toll nii guddiñ toll te waxoo ma màggal gi dégguma sax say wax sëñ Bamba rek laay dégg waaw li ngeen def dama cee kontaan bu baax di leen ci ñaanal nag lépp lu ngeen ci bëgg rek sëñ Bamba rek ngeen fas ko ci màggal gi rek da leen koy def di ñaanal Cerno mii nag di ñaanal yow mii nag di ñaanal ñëpp bàyyiwuma kenn yàlla na leen sëñ Touba taxaw ci barke Cheikhul Khadim ngeen bokk ci milliardaire sëñ Touba yi nag ku ci ne dem nag ba am sa télé bopp nag waaye sëñ Touba rek ak màggal gi dara du yomb. awa dikk mu Alaaji Cheikh mi Mbàkke jërëjëf jërëjëf waaw yaa ngi rek
Serigne Touba dafa liggéeyal boromam ba yàlla fay ko li mu am yéen gaañu Bamba déglu leen Moussa Murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadou Bamba màggal ji laa leen di bëgg a xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëm Ahmadul Mbàkke ñeneenti fan ci aw safar waaye na ñëpp jóg ñu wàcc safar ngir bambara bi wu safar ba wàcce Ahmadul Mbàkke nee dogoon nag dem ji wolof yëpp nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani ba yàlla buur bi farataal Tabaski ak Tamxarit nee may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdoomi fil barli farlu leen ilaa taqsimi jëfe ba ñu dem Touba jug leen ñu dem Touba murid jëfee ndigal ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko ginnaaweel bas ginnaaw ciy Bamba moom ñett ñi woon moom ñi di bëgg ñëw bu màggali bisum fukkeel ba jihaad nga aj nga umra am nga yool wa su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñiy nelaw seen xel ñiy dellu seeti moom ñett ñi woon moom ñi di bëgg ñëw su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñiy nelaw seen xel yi dellu seeti la mu tontu biro ba fa Ndar ma ko yóbbu maayom baay gaaya gàntu woon nanu bàyyi fii nu toog yóbbu doomi Maam Jaara jërëjëf Maam Bamba Maam Bamba demoon géej ba mu demee géej la fa xew bari na dem na maa yomba weeru koor fekk na ko fa war na fa weeru koor ba weer wa jeexee mu bëgg a joxe muurum koor Maam Bamba gisul kum ko jox mu bind ko xasida joxe ko muurum koor Bamba jërëjëf Maam Bamba jërëjëf Maam Bamba duñu gàntu wooteem bu ñëpp booloo naan jërëjëf Maam Bamba àdduna dafay ne ba mel ni dootu dem kon na jaaraama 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 Sëñ Bamba waral noonu ñëpp dunu duñu gàntu wooteem Serigne Touba dafa liggéeyal boromam ba yàlla fay ko li mu am yéen gaañu Bamba déglu leen Moussa Murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadou Bamba màggal ji laa leen di bëgg a xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëm Ahmadul Mbàkke ñeneenti fan ci aw safar waaye na ñëpp jóg ñu wàcc safar ngir bambara bi wu safar ba wàcce Ahmadul Mbàkke nee dogoon nag dem ji wolof yëpp nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani ba yàlla buur bi farataal Tabaski ak Tamxarit nee may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdoomi fil barli farlu leen ilaa taqsimi jëfe ba ñu dem Touba jug leen ñu dem Touba
mu tontu biro ba fandara ma ko yóbbu maayom baay gaaya gantu woon nanu bàyyi fii nu toog yóbbu doomi maam jaara jërëjëf maam Bamba Maam Bamba demoon géej ba mu demee géej la fa xew bari na dem na maa yomba weeru koor fekk na ko fa war na fa weeru koor ba weer wa jeexee mu bëgg a joxe muurum koor Maam Bamba gisul kum ko jox mu bind ko xasida joxe ko muurum koor Bamba jërëjëf Maam Bamba jërëjëf Maam Bamba duñu gàntu wooteem bu ñëpp booloo naan jërëjëf maam Bamba àdduna dafay neex ba mel ni dootu dee kon na jaaraama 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 sëñ Bamba waral noonu ñu jël noonu duñu gàntu wooteem Serigne Touba dafa liggéeyal boromam ba yàlla fay ko li mu am yéen gaañu Bamba déglu leen Moussa Murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadou Bamba màggal ji laa leen di bëgg a xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëm Ahmadul Mbàkke ñeneenti fan ci aw safar waaye na ñëpp jóg ñu wàcc safar ngir bambara bi wu safar ba wàcce Ahmadul Mbàkke nee dogoon ak dem ji wolof yëpp nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem ndiiraani ba yàlla buur bi farataal Tabaski ak Tamxarit nee may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdoomi fil barli farlu leen ilaa taqsimi jëfe ba ñu dem Touba ñu dem Touba murid jëfee ndigal ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko ginnaaweel des ginnaaw cey Bamba moom ñi jiitu woon moom ñi di bëgg ñëw mu màggali bisum fukkeem ba jihaad nga añ nga umra am nga yool wa su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñiy nelaw seen xel ñiy dellu seeti moom ñi jiitu woon moom ñi di bëgg ñëw su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete Serigne Touba dafa liggéeyal boromam ba yàlla fay ko li mu am yéen gaañu Bamba déglu leen Moussa Murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadou Bamba màggal ji laa leen di bëgg a xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëm Ahmadul Mbàkke ñeneenti fan ci aw safar waaye na ñëpp jóg ñu wàcc safar ngir bambara bi wu safar ba wàcce Ahmadul Mbàkke nee dogoon ak dem ji wolof yëpp nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem ndiiraani ba yàlla buur bi farataal Tabaski ak Tamxarit nee may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdoomi fil barli farlu leen ilaa taqsimi jëfe ba ñu dem Touba loo am jox delloo ma ko Pikine barke sëñ Bamba sëñ Touba nag amuñu ci sago te dañoo bëgg nag il faut savoir partager ñëpp barkeelu ci sëñ bi waaye ñu am yow doy ñu ci safar ata bismillah safar borom gin cosmétique
dina jàkkaarloo lan ngay wax ci auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sami'allahu azim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Lii de day mel ni soñña la ñu ngi waaj màggalu Tuuba di ñaan sunu borom mu yóbbuñ cee jàmm di ñaanal aussi sëñ Mountakha Mbacké yàlla sunu borom yàggal ko fi di ñaan xalifa Baye Fall bi sunu borom yàggal ko fi ak kilifa diine yëpp. Lii de macha allah ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax yéen a ngi soññi murid yi yéen a ngi liggéey bu doy waar ci màggal gi ndax lii day wane ni kon màggalu ren gi màggal gu nar a am solo lay doon te yow sama xarit bi yow loo bokk rek daanaka day yaatu waaw ba ndax bërëm pësteef nga waaw leen fee ñëw xame bu gaaw nga defal ma fi teranga boo xamante ni yow daal loo nekk rek Pikine ñëpp a ngi ci waaw waaw loolu moom maa ngi koy seere quoi di ànd ak di gërëm ñi nga àndal ñëpp macha allah di rafetlu nag di ñaan Serigne Touba defal ñu màggalu jàmm ñu dem ci jàmm ñibbi si jàmm lépp luñ fa jaamu yàlla ak luñ fa liggéeyal Serigne Touba rek yàlla nangu ko yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla te màggal gi moom gëm naa ne mooy gën a neex ci màggal yi wees yëpp ndax Serigne Touba moom dafa mën jamono fu jamono jenge rek Serigne Touba wane boppam waaw ndax Serigne Touba moom mooy borom dunia malakani fi dunia la ko uxra Serigne Touba mooy borom jamono mooy borom tey ak ëllëg mooy borom àdduna mooy borom alaxira waaw safar gi daal macha allah ni mu tàmbale nii am nañ ci yaakaar barki Serigne Saliou waa kër Mame Thierno lañ. loolu dafa leer. loolu daaru sama xarit. waaw Mame Thierno lay laaj ñi ki yaakaar rek Mame Thierno liggéey aje. Mame Thierno waaw yaakaar nañ la wéy ci yëpp. loolu ci 18 safar. ci safar bi neex rek day neex. non dina neex. moo wéy ci ba pare ndax du. waaw xamee ci la ba pare. moo laat la. voilà loolu neex na. loolu wécc naa la. wécc nga loolu leer na. léegi nag loo safar ak situation parce que. mbiru Serigne Touba bi rek nan la war a demee. sant rek mbiru Serigne Touba moom ak cant la rek ak mbégte la ak bànneex la ak neex ndax lu neex moom bu ñëwee ci moment yu metti loolu ak cant la. lan ngeen ko fay waajal. ni ko sëñ bi diglee rek lu sëñ bi wax rek ñu topp ci ginnaawam ndax ñun ay taalibe lañ sañu ñu mënuñu Serigne Touba lañ yaakaar te ñu ngi topp daal ci ginnaaw sëñ bi. ñu nangu digle yi te bàyyi tere yi taxaw rek laxu saay rek ba dëgër rek. jërëjëf Serigne Touba kontaan nañ ci yéen jërëjëf. Serigne Touba dafa liggéeyal boromam ba yàlla fay ko li mu am yéen gaañu Bamba déglu leen Moussa Murit ba woo na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuyu ji Ahmadou Bamba màggal ji laa leen di bëgg a xibaar yéen ñi xamul te ni Serigne bi ne woon koo xamante ni sa mbég sama mbég la nanga ma ci santale yàlla lan nga ñu ci dolli. waaw ñu ngi rafetlu seen initiative vraiment lii rafet na wax dëgg yàlla waa kii gal la vraiment ñu ngi rafetlu seen initiative parce que lii moom wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñoo ci waroon ànd ak yéen def ko waaw mais vraiment ñu ngi ciy bëgg di leen ñaanal yàlla na ci yàlla defal yiw waaw ñu egg ci ak jàmm màggal ko comme niñ ko daan defee ni ko sëñ bi bëggee bu soobee yàlla ñun murid yi yëpp dinañ takku taxaw defee ko ni ko sëñ bi bëggee bu soobee yàlla. ñu gis ni daaw ñëpp gis nañ màggal bi ñu gisee weer bi. donc xumbaay yëpp mu ngi am. ren ñu gis ni tey loolu amul est-ce que gisoo ne mën na indi benn gàllankoor ci màggal bi Touba. waaw seulement xam nga situation oblige parce que. siyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëm Ahmadul Mbàkke ñeneenti fan ci aw safar waaye na ñëpp jóg ñu wàcc safar ngir bambara bi wu safar ba wàcce Ahmadul Mbàkke nee dogoon nag dem ji wolof yëpp nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem ndiiraani ba yàlla buur bi farataal Tabaski ak Tamxarit nee may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi
ñu jiitu woon moom ñii di bëgg su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xel yi dellu seeti la mu tontu biro ba fa Ndar ma ko yóbbu maayom baay gaaya gàntu woon nanu bàyyi fii nu toog yóbbu doomi Maam Jaara jërëjëf Maam Bamba demoon géej ba mu demee géej la fa xew bari na dem na maa yomba weeru koor fekk na ko fa war na fa weeru koor ba weer wa jeexee mu bëgg a joxe muurum koor Maam Bamba gisul kum ko jox mu bind ko xasida joxe ko muurum koor Bamba jërëjëf Maam Bamba jërëjëf Maam Bamba duñu gàntu wooteem bu ñëpp booloo naan jërëjëf Maam Bamba àdduna dafay ne ba mel ni toosu daa kon na jaaraama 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 Sëñ Bamba waral noon ñëpp jël duñu gàntu wooteem Serigne Touba dafa liggéeyal boromam ba yàlla fay ko li mu am yéen gaañu Bamba déglu leen Moussa Murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuyu ji Ahmadou Bamba màggal ji laa leen di bëgg a xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëm Ahmadul Mbàkke ñeneenti fan ci aw safar waaye na ñëpp jug di wàcc safar ngir bambara bi wu safar ba wàcce Ahmadul Mbàkke mais dogoon nag dem ji wolof yëpp nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem ndiiraani ba yàlla buur bi farataal Tabaski ak Tamxarit nee may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdoomi fil barli farlu leen ilaa taqsimi jëfe ba ñu dem Touba ñu dem Touba murid jëfee ndigal ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko ginnaawel as ginnaaw ciy Bamba moom ñi jiitu woon moom ñi di bëgg ñëw bu màggali bisum tukkeem ba jihaad nga añ nga umra am nga yool wa su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xel yi dellu seeti moom ñi jiitu woon moom ñi di bëgg ñëw su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xel yi dellu seeti la mu tontu biro ba fa Ndar ma ko yóbbu maayom baay gaaya gàntu woon nanu bàyyi fii nu toog yóbbu doomi Maam Jaara jërëjëf Maam Bamba Maam Bamba demoon géej ba mu demee géej la fa xew bari na di remercier bu baax a baax di leen wax seen yéene bi ngeen am yàlla buur bi yàlla na ko yàlla mottali te xam ne 18 safar la bés Sëñ Tuubaa la lu si waay def da nga ko am lu ko raw di leen ñaanal yàlla ni ngeen ko commencé nii ngeen jeexale ko alhamdulilah rabbil alamin waaw di leen wax c'est une bonne initiative yàlla na yàlla mottali yéene bi mottali eggale affaire yi voilà. lan ngay wax mbokku taalibe yi war a dem Touba situation corona. ah di leen wax ñu jël seeni matukaay bu baax a baax te xam ne comme feebar bi ñu ngi koy wax te sëñ bi woote na nit ñi bu ñuy dem nañ farlu jël seeni masque. bu ñu toogee fii rek ne mbas mee tax suñu activité du dem kon ñun bu boobaa dañuy gëmadi yàlla ndax ñun ñi ngi fi di dund avant mbas mi kon nag suñu cérémonie yi ñu fi war a mën a am mënuñoo tere suñuy activité ñu dund ko ak mbas ndax mbas ak ñun mën nañoo dund ñun ñooy xam fi ñuy moytu li ñuy tere ñu ko bàyyi di takk suñuy masque di wane
di moytu rassemblement bi daal bu baax mais ñun ak feebar bi ñoo. war na fa weerub koor ba weer wa jeexee mu bëgg a joxe muurum koor. màggalu sëñ Fall gi kay moom incha allah na ñëpp takku rek ndax macha allah li fi sëñ Touba bàyyi woon ba léegi nit ñi ñu ngi topp ci tànk yi nu mu gën a baaxee nu mu gën a rafetee nu mu gën a jekkee rek nañ ko defee noonu rek berndeel nit ñi bu soobee yàlla na lépp doy bu dara manqué incha allahu rabbi rek fas yéene gel yi bari ñu teg raxasu yi teg ñaari raxasu def fii eau de javel def fii ndox simple bu set xam nga pour yàlla ndi moom daal sëñ Touba day defar lépp incha allah. waaw safaru sëñ Bamba bi moom dañuy njëkk a sant ba pare parce que dafa am loo xamante ne ren def ñoo dal ndax heure bi daan na fekk dëkk bi yëngu ñëpp di safar mais ren ñi bari comme li ngeen def nii moom lañ ñëw di def te lii amaana seen xalaat dafa rafet ñun ay taalibe sëñ Bamba lañ dañ ci ànd ba mu jeex